amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu suñu mel ni ñam Baye Fall Ndiaye ñii dañoo doonoon jëmm yoo xam ne seen Cheikh Moussa moo leen wonoon maam jiw wa suuf sañ koy ji te buñ ko jiyee moo leen wonoon fa muy meññ jee boole googu nag la si Cheikh Kéba njortu woon ak lam ci defoon ak yëg-yëg ba mu ci amoon ñoom ñii dañuy jëmm yoo xam ne loolu dañ koo xam te dañoo fas yéene dundal ko waaye nag comme que ne nañ géeju maarifatul billaay maanaam buñ daggoon garab yëpp def ko xalimba ñi bind si xam-xamu maarifatul billaay jël géej yëpp def ko dagg garab yi def ko xalimba bind fi xam-xamu maarifatul billaay géej gi dana ngis sa xam-xam bi du jeex kon loolu tey waxi sëñ Babacar Kebe mii di seexu Seex Kéba Kebe ak waxi sang Seex Njaay dafa feddale ne kon géej googa li ñu koy junji mooy téere alxuraan waaye wanuñ ñu ko lu ñu ko wan nag tey moom la Seex Kéba sampe woon bis bii te ba mu koy samp fii si kër Thiendou ñu ko gëmoon ñu ko gëmoon matuñoon asaka ñu ko weddi woon waaye xam-xam bi mooy melakaan woo xam ne képp koo xam ne fas nga yéene jëm ca kaw maanaam doo ko sikki saaka te loo si jàpp donte ab jës bu dong la boo gëmee ne loolu la fu nekk mën na la fay yóbbu waaye nag boo gëmee ne du loola leneen la loola fu nekk mën na la fay delloo jiwaat moo tax am na lu ñu sëñ bi daan dénk nee na maanaam yàlla ñaari buum la yor benn bu nit ki kawe kaweloo mu xëcc mu wàcc benn bu nit ki suufa suufaloo mu xëcc mu yéeg buum googu nag tey bam naan Cheikh Moussa nee nañu seen i dënn ngoog seen i kënu seen i portu gémmeñ seen doom fetal jox nañ leen fetal goo xam ne duñ ci sox bal waaye saa yu ngeen soqee bal tàkk maanaam Cheikh Moussa fetal gam joxe du armo fetal ga mooy lan mooy xam-xam bii man toog naa si barab di ko waxtaanee ba nit ne ma xam-xam ba nit ne ma maanaam yor naa loo xam ne bu ma ko defoon ci barab bii maanaam ñin ñi fi nekk dañ fi jëye ko par kenn ba jeex ma ne ko dogu naa si yàlla ne yor naa loo xam ne boo ko defoon ci barab bii gëñ naa ne yow kenn ku ko fi def yow fii jóge ko te boobu tënku ma ko fenn lu dut li Cheikh Kéba Kebe li leen jàmbe waxoon seen i dënn ngoog seen i kënu seen i portugais meñ seen doom fetal jox nañ leen fetal goo xam ne duñ sox bal waaye saa yu ngeen soqee bal tàkk boobu gëm naa ne fetal gi du arme waaye mooy xam-xam bi mu ñu jox te ka ma ko waxoon du doomi réew mi te it du olof du pël yeneen xeet la yoo xam ne jëflanteeg moom si wàllu saayir ak waxtaan ci wàllu xam-xam bi moo andi woon différence boobu sama digganteeg moom te loolu tey moo taxoon mu mujj dellu ñuy jàppaat lu ëpp maanaam lam ñu doon xuppee waaye comme que Cheikh Moussa noonu leen ku ma jàpp ba bàyyi la ku la xupp nga gën koy ñime ku la sànk nga gën koy xam fu ngeen jëm loola ba mu leen koy wax mooy xam-xamu maxrifatul billaay bi mu leen sol xam ne moom la kaamilu alquran bii tey képp ku jàng ba taxaw gëm ne mooy loola mu ngi si digg monde bi ndax ki atte xam yàlla te xamut yàlla saa yuy dox yaa ngi gis ay cërëmam ñi ngi sàbbal borom laa i laa ha i laa hu waaye yow sa cëri nangu bay sàbbal sa borom waaw pourquoi ñu ne la sa borom bu sa cëri nangu di ko sàbbal yàlla moomu yaa ngi dëkk ak moom nga ne yàlla moomu doowut ku ñu war a mën a xam nga ne damay dem ba Màkka ñu ne la fa la wax bu door a baasal bayti boo demee ba Màkka jaamul borom néeg bi te bañ a jaamu néeg bi borom néeg bi ma juddu fekk ko si néeg bi yaroo si néeg bi màggee si néeg bi doon fi ponkal mën a xenu saako mën a joxe dépasse mën a dawal oto mën a dawal avion xaw ma borom néeg bi ne damay dem ba Màkka jaamu borom néeg bi doo koy xam doo ko xam lu la ko teree xam fii moo boo demee Màkka loolu la koy nëbbu ñun nag loolu ba ñuy ajeen Màkka toll si fukki at ak ñett dalee ko si Cheikh Ibrahima mii la ñu Cheikh Kéba yóbbu Màkka gay nga xamante nii tey fa la ñuy jaamoo borom néeg bi si kaw xam
kañ fa war a jaamu demaguñ màkk waaye Cheikh Keba wan nañu màkka Cheikh Keba wan nañu borom néeg bi borom néeg boobu nag Cheikh Keba moom la ñuy yëgloo képp ku koy yëg ñu ànd seeg yow képp ku koy yëgut duñ la dagg wàcc ndax am na rafetal gu ñu sara senk rafetal googu la ñu seq ak yow te si loolu la ñuy deseeg yow ñun jàpp la Cheikh Keba njàmme joxoon Cheikh Keba ba Cheikh Keba tegoon ci bakkanam bu yebbu ko fii ñu fas yéene ñu ni teg ci seen tànk ku ci tegut sa bakkan ñun ñu teg ci seen bos kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatoo maa ngay jégalu nag maanaam si sang yi tedd yi toog ma siy sànni ay kàddu waaye dama leen bëgg a xamal ne liggéey Cheikh Keba bii képp koo xam ne nii yaa ngi koy natt doo ko mën a natt liggéey Cheikh Keba bi Cheikh Moussa mu ko samp moo ko mën a natt te moo xam fa mu feesee te moo xam la des fa mu tuuru la des nag fa mu tuuroon mu ngi si taalibe yi fas leen yéene nag maanaam bu ko picc won na ba ngeen soxlawaat ko te du ngeen ko mën a jot waaw dégg leen ko si seen i déegéej ñëpp seen i bëñ ku yàlla ñor bu dikkee ngeen jox ko yàlla moomu ku yàlla ñor ngeen wàcc ko sa la ko ñor asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf nasta'iinu ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim gayril maghduubi alayhim wala daalliin ma fas yéene jox Serigne Keba hadiya ji ma ko joxoon te mooy jéem koy sant man ma am lu ma ko sante ma taalifal ko ay bayit donte manuma taalif sax waaye ma jéem koy taalifal dama ne alhamdulillahi ma sant yàlla santaale Cheikh Keba mi xamle yàlla moo nu xamal suñ bopp xamal nu yàlla fu mën a xool lu ñu fa gis muy yàlla moo nu xamal waayam ja njàmme daaru cay gile leer waaju ca mandi taaru leer gam jëlee ca xaadimu rasoolu ku naan ca leer ga da nga jël rasoolu yow mii de ndaw te bëgg naan ca leer ya ñëwal ma wan la góor ga xuus ca leer ya te gaa yi naan murit xamut xam yàlla kale ñi dem daaru ku dem xam yàlla xaadim na xam yàlla xam yónneen ba war na ku ne nañ njëkk a xam suñ bopp ndax xam sa bopp mooy waral xam yàlla mooy tax ba foofu mën a xool gis yàlla Cheikh Ndiame ne leer gam jëlee ca Bamba waaju ca mandi dootoo xool sax démb te loolu wér na kuy tuddoo tey jàmbur te naan ca leer ga xamatoo jaam ak jàmbur ku naan ca leer ga bu wér a wér te sellal faaw nga bokk ca ñu yàllaay berndeel yàlla karim la buur du fay lu sellul kon nañ sellal jëf yi te daw lu yellul Serigne Touba laa wax ak Ndiame daaru ku leen di roy faaw nga jëf lu taaru waxal ma gaaye bëgg a dem ca pey ba fuñ mën a jaar dajeeg ña noonu pey ba looloo waral fu baat bi jub coow jub fa fu baat bi jub bu jógee leer ga jolli fa góor yàlla yow la nga jëlee ca Ndiame sottil ko góor yàlla yi bañ jommi góor yàlla googu mooy Cheikh Keba la nga jëlee ca Ndiame sottil ko góor yàlla yi bañ jommi nandal nga góor yàlla yi bañ mandi kenn ku ne mu ngi ci gox deg bu gindi nandal nga Cheikh Ibrahima Dramé bu wér a wér mu nga ca neemaay namme nandal nga Cheikh Abdou Ndiaye mu taaru nga may ko soxna Aysatu Kebe taaru nandal nga Abdou Ndiaye mu nandal Demba mu mandi nandal Haali Ndiaye ca yile gaay ga moom nga xéem na ku dundut ci tawhid kuy dund tawhid ne ko to yow kuñ hiit ga moom nga xéem na ku dundut ci tawhid kuy dund tawhid ne ko to yow kuñ hiit kenn du la hiit yàlla kenn du la hiit yónneen ba kenn du la hiit Xaadim Rasuul Cheikh Bamba kuy dund tawhid ne ko to kuñ tuutal koo mën a doon faawu danañ la màggal yow mi da ndaw te bëgg a dund tawhid demal nga wut sëriñ te dawlu laa hiit demal ca Cheikh Bamba borom tawhidu waaju ko xam te gëm ko dañ la wéeru xam yàlla xam yónneen ba xam Cheikh Bamba moo gën a foor jaamu junnee xat buur ba looloo waral tey ji ma nekk reeteet ci Cheikhina Keba ba mel ni koo tiit képp ku xam yàlla na xam Cheikh Keba mi Cheikhina Ndiame waroon sëñ Touba looloo waral suñ góor ga yor kun fa yëkkoon ba ku fa dem ñaan loo ko mos dem Cameroun yow mi da dem te bëgg a àgg jagle ñëwal ma wan la góor ga leer ga jolli mu wan la leeri góor yàlla yow yor koo mën a doon faaw nga jol la rawoon waaw ku naan ca leeri yàlla yee ba géeju koo mën a doon doo tala wàlli gaajo sëriñ bi yaa ñu nandal géeji Kawsara ñu mandi jàpp duñ daje tee kasara yal na la yàlla taxalal sa faydu bi xarnu bi yal na neex a neex yow sang bi salaa wa sallama alal muxtaari rabbu sama wa alil axyaar
subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. siyaare mbooloom njabootam gi nga xam ne ñëpp njabootam ne waaye njabootam gi nga xam ne dafa àndoon ak ñoom teew ci jotaay bi ak njabootam gi nga xam ne dañ koo jiitu woon fii ci ndigalam ñu ngi sant ñëpp waaw di siyaare sang bu tedd bi Ibrahima Kébé di ko ndokkeel ci bés bi di ndokkeel mbooloom ay rakkam ak dëkk ndooram waaye di jaajëfal mbokki taalibe bi yëpp di rafetlu jotaay bi di wax alhamdulillahi rabbil alamin suma kàddu mëntu bañ a am waaye mën na bañ a bari ndax su fekkee ndigal dafa wàcc jógee ci sàgg bi jaar ci man pour ma àggee ko jaami yàlla yi li nga xam ne moom ma ci war rek mooy ma àggale ko nag bokki taalibe yi alhamdulillahi rabbil alamin ñu matal li nga xam ne moom lañ waxoon kon dafay yeey ma yeggee leen cant ak sëñ bi kon sëñ bi na ne ndigal li nga xam ne moom lañ leen jottali woon nam waxee woon defee ngeen ko kon mu ngi leen a jaajëfal bu wér di sant ñëpp di leen gërëm di wax ne dalal ngeen xelam ndax sang ba tedd bi mu dëddoo bàyyee leen ko su fekkoon ne ngor newu ci yéen konoon mënoon ngeen a rocc bés su ikkatee xibaar jëmee ko ci yéen ngeen bañ koy matal waaye nu konoon du ngeen gore waaye ñu gore ngeen ndax kàddu gore gii de bi ngeen koy yëkkati du tey boobu seeg baa ngi dund ñu toog yéen sang bi dañuy ñëw pour siyaare si la mu ne yërëm naa leen fii dafa sori te amu leen doole dañuy gàndal rek ba mu mujj da def par juróomi nit sax di ñëw bu ñëwee rek yow siyaare ko rek wëññeeku ñu mu ne dëgg dama leen a yërëm ba moo waral siyaare bi Kaarang bi sax ne damay def siyaare bi Kaarang su ko defee ku jógee Dakar ku jógee fa ñëw yem foofu ngeen wëññeeku bañ a dugg ci biir dëkk bi di sonn ñu ne ko gis nga kër Thiend gii ñu bëgg laa siyaare si dañu dogu ci loolu suñ ñëwoon fekkuñ la fi fekk fi sa maxane mi rek loolu bañ ko wax du tey yàgg na am na ñu bari fekkoon ko am na ñu bari ñu fàtte nañ ko sax waaye ba léegi mu ngi ci taalibe yi su ko defee kon gore ngeen da nga leen a sant suma sant ak bopp di leen jaajëfal bu wér di rafetlu seen taxawaay di wax ne nii rek la de comme li Baye Jimba wax nii rek léegi toolub góor yàlla waaru daanu rek boo gëstoo teg sa bët ci beneen waar waaye nag noonu la ko defee ngeen góorgóorlu xam ne bis yëpp ñoo koy rafetal bis yëpp ñooy jëf si bis yi ko def képp kum xamaloon wëllëre googu tey ñooy koy dox ko defee kon noppalu amut waaye nag jëf jël la ñu ngi sant mbooloo mi yëpp fu waay jógee gis nañ sa jëf fu waay jógee jëwrin ba nga xam ne moom lañ fa teg dama jokkoon ak yow ni nga xam ne moom lañ waxee woon matal nga ko ta ñene féete gannaaw tax mu mat kon ñu ngi sant jëwrin yëpp ñu ngi sant waa dëkk bii ci njiital ma di faal dëkk bi daayira bi fi nekk wecceeku nañu wecceeku boo xam ne ren ak daaw wecceeku bu kawe jortul te noonu rek lañ war a ndax mbay ci sa weyu tànk waa Kaarang itam gis nañ seen taxawaay ñoom itam wecceeku nañ wecceeku boo xam ne
alhamdulilah rabbil alamin kon ñu ngi sant waa Kër Cënd ak mbooloom gox-goxaan yi nekk fii sant waa Kaarang di sant waa Dakar si njiital Baye Alay Jenn sant waa Touba si njiital Baye Ali Ndiaye sant waa Jimbala njiital Alay Bagaan Loxo di sant waa Wendeeku si njiital Baye Njolko waaye sant waa Caameen sant waa Jimbala si njiital Imaam waaye di sant waa Kër Biraan si njiital Sëñ Omar Si waaye di sant waa Kër Sama Mbay si njiital Baye Bës ak doomam yi di Sëñ Mor Mbay waaye di sant waa Harafa njiital Baye Seet ak Baye Booy sant waa Kasaas si njiital Sëñ Moustapha waaye di sant waa Ndéem si njiital Sëñ Ousmane Ka ak ñim délégué woon ñu ñëw fi sant waa bitim réew si njiital Baye Mahmoud Dramé di sant waa Komba si njiital Ibrahima Dramé ak Baye Dame Dioum ñu ngi sant ñëpp waa Moutaneeg waa Maleeg ñëpp ñu ngi leen a sant di leen gërëm di leen wax ne nag nii rek la waaye nag na ngeen góorgóorlu xam ne sas wi moom du jóg ci yéen waaye na ngeen fas yéene di ko bàyyi su ngeen fas yéene di ko bàyyi nag lu mu yaa du leen jaaxal kon jotaay bi yàgg na waaye mënuñoo ñàkk a wax lii waaye ñu ngi ñaanal sang bu tedd ba li ci njaag la te mooy njaag yenn yàlla yokki leeram taa ñi ci barkeem di sant waa waañ wi di sant ñi nga xam ne ñoo yor organisé mbaar mi ñi yor organisé toogu yi di sant waa rajo bi waa Kasaas amel nañ leen jukkal lu rëy ñu ngi leen a sant goo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem ñoo yéen a bokk mbir mi waaye su leen neexoon xam li ngeen ci def xam li ngeen bàyyi waaye ngeen jël seen bopp ak seen i matériel seen lépp ñu ngi sant waa Farafenni njabootu Baye Kanu njiital Baye Fall ñu ngi sant waa Kër Tamsir waa Farafenni sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen ndax bis buñ mas a xam su rafetee rek yéen a teew kon mënuñ leen a fay waaye yàlla nañ leen a bayee te ne yàlla fayal leen boppam ko defee xam naa ne léegi comme joxaat beneen góor yàlla pour mooy yëkkati ay kàddu xañ na du fi xaj waaye su ko defee kon ñu jox sang bi kàddu gi alhamdulillahi lasi xalamana malam ay dëkkandooram suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad ibnu Abdallah ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu